Cheikh Abou Yazid Bistami benn cheikh wala yu xaqan mas na ko yónnee Sénégal ci taalibeem mu ngi def mu yóbbale ko ne ko xamee waxal ma ko ne ko muy julli guddi Sénégal li ma ko jox na ko jullee ndax ma am ci théâtre jullee li mu ko joxoon ne ko la xanaa xamul ne man waxtu bu may tëdd maa ngi dégg moo jaamu waa asamaan tëdd ak waa suuf si te dafa am benn wali buy waxtaan ak moromam ba ne ko ay boo gisoon si Abou Yazid Bistami mu ne ko man soxla ma gis Abou Yazid Bistami man mi gis suñu borom tabaraka wa taala nangami yoon mu ne ko soo gisoon suñu borom tabaraka wa taala sab'ina maratan juróom-ñaar fukki yoon nga gis Abou Yazid Bistami benn yoon rek ko ëpp njëriñ ci yow mu ne kooku dinaa fexe ba gis ko di laajte bañ tegtal ko ne ko ci nga doj bu mag lii daal ca gannaawam lay jógee dana yéeg bu waxtu wu jant bi dee fenk góor ga dem taxaw fa di ko xaar ba jant bi ne tell si Abou Yazid Bistami ne tëll ci njolaxtanal daj naka mu ko xool rek daal di xaaju daan suuf sedd guy dee si Abou Yazid Bistami ñëw téye ci loxoom yëkkati ko ñu ne ko kooku de daf laa gis rek dee mu ne déedéet kooku maqaamam suñu borom daf koo nëbb waaye ci sama leer maqaamam daf ci reflété maanaam image bi suura bi dafa nekk sama leer bi ma xoolee rek daal di ciy gis maqaamam boppam attana ci ko mu dee nga xam ne kon aarifoona yooyu dañu nam yàlla bëgg yàlla ba nga xam ne benn xësiinu bët bu leen ko yàlla làq woon moo gën a metti dugg safara